mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ mbokk yëpp ziar nañ leen. ginnaaw bi ñu jiitlee ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mu Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji yëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysiir. mbokk yi ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan ñu fekk si fii sëriñ Issa Gueye muy kenn ci ñi nga xam ni ñooy taxawee njàngale mi fii ci Masalikul Jinaan bokk ñi nga xam tamit ñooy imaam yi nga xam ne ñooy taxawee waxtu yi. ñu fekk si ko fii incha allah ngir séq ak moom waxtaan boo xam day jëm ci màggal gi. xam nañu màggal moom bu ko see jub si yitte yëpp ci la jëm ñu fekk si ko incha allah ngir fas yéene ci waxtaan ci ñetti tomb incha allah la ñu fas yéene waxtaan. tomb bu njëkk bi danañ ñëw ci lan mooy màggal ak sabab bi. ñaareel bi tamit danañ ñëw ci nu ñuy màggale. ñetteelu tomb bi incha allah ci la ñuy ñëw ci nag màggal yan njariñ la am rawatina jamono ji ñu toll nga xam ni ay bare bare ñu ngi ko ciy dégg incha allah dina ci ñëwal ci leeral. ñu ngi ci jant bi TV ñu ngi lëkkaloog rajo bi di Thiéniere FM 88.6 ci Dakar lëkkaloog jant bi FM ci Touba 95.2 lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6 ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo ci caméra bi Sidi Sène. kon dañuy jox Serigne Issa mu nuyoo bu nuyoo incha allah mu baasaratan nag mën naa dugg ci laaj bu njëkk bi mooy lan mooy sabab màggal gi sëñ Issa. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg bu tedd wi ñu dugg muy weeru safar ñaan sunu borom mu yegg lañ ci bis màgg bu tedd boobee muy bisu fukkeel ba ak juróom-ñett te buñ ca yeggee itam ñu taxawee ko ni ko sëriñ bi digle woon te daja cee ngërëmam te amaat fekkaat ko at yu bari lool te ànd gu rek tal lépp ci ron kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha di koy ñaanal sunu borom mu xëccaw fanam bu baax a baax te yokk ak wéram gën koo jàppale gën koo dimbale gën koo defal tawfiq ba naal yi mu naanal sëriñ bi naanal ko lislaam yëpp mu yeggale ko te ñaan ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. di leen nuyu bu baax sëriñ Cheikh di leen ziyaara di nuyu ak ziyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan itam. màggal noonu nga ko waxee xam nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la suñ borom dogal mu tukki woon ab tukki boo xam ne tukki bu réeréerée la bu màgg a màgg mooy tukkib géej gi nga xam ne am na ay sabab yu bari yoo xam ne ñoo ko waraloon yenn yi di sabab yu baatin yu dox diggam ak boromam ak lu mu doon wut ci boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te charte bi tax mu mënoon koo am mooy mu jànkonteeg jafe-jafe yu mel nii ak tiis yu rëy yu toll nii nga xam ne mooy mën a tolloog la nga xam ne moom la bëgg a am. waaye itam am ay sababi zahir itam ni ko suñu borom baaxoo defee ci mbir mu ne jaarale ko ci tubaab yi ak lenn ci ceddo yi fi nekkoon ak ay lenn ci ay nit yi diine ci jaxase ñu ko doon jaxaseeg tubaab yi ba ñu njort lu ñaaw ci loola wala ñu gëm ko ba tax ñu génne ko réew mi biñ koy génne it lañ wax ci procès verbal bi nga xam ne moom lañ bindoon ci biñ ko àttee lañ ca wax lu leer nañ la woon mooy nañ ko génne réew mi ba kanam des fa mu faatu fa mu jeex wala boog ba keroog muy dem bañ fàtte lim doon woote lu mu bu ko defee ñu doog koy delloo seeti ci réew mi kon mooy raaf ko lañ bëggoon rek loolu moo doon sabab bi yàlla dogalee ñu génne ko réew mi itam mu dem am fa juróom-ñaari at yu tegal juróom-ñetti at yu manqué tuuti
yoo xam ne bi mu dem menn moom dong moo demoon antoon ak kenn nit diiru mu fay nekkit la ko fa fekk ci ay nit jóge fii bëriwut man ngaa wax ne ci lañ xam buñ ko doon natt ci ñetti nit lay toll ñetti nit ñeent gën ngaa bëri te kenn ci ñooñe it ku fa dem toog fa lu yàgg loolu amut da nga faa dem ab diir daal di dellusiwaat nekkaat ci liggéey bi kon lam fa doon jànkonteel lépp moom moo ko doon jànkonteel moo ko doon dund mu nekk fa nag na mu fa nekke ba suñ boroom ci coobareem sàmm ko aar ko lañ ko fa teg ci ay tiis lépp ak lañ def ci ay sabab ak pexe yëpp ngir faat bakkanam moo xam muy yoo xam ne ay pexe lañ ko defee ak yi nga xam dañ koo ñemmeerlu moom ndax yegg nañ ci ñemmeerlu ko takk ko ci garab ay soldaar taxaw tiire ay bal jëmale ko ci moom loolu lépp suñ boroom fànq ko dara loru ko ci ndax yàlla mooy lore ba suñ boroom defal ko tawfeex ab liggéey mat mu dellu siwaat ci réew mi ci 11 novembre 1902 bi mu ñibbisee ci réew mi nag loola doon ak cant gu rëy waaye ba tey taxagut sëriñ bi woote ne nañ ko defee nii wala nen waaye wéy naa wéy ba ni mu demee gànnaar ba na mu fa jógee ba ñëw ba dem ci yéen jolof ba dem njaareem fa la doog a joxe ndigalul ñu di ko sant la yàlla borom tabaaraka wa taala ci bis bii ci anam googu nag date bi nga xam ne ci la ko yoon wi nga xam ne ci la ko njëkk a joxe ndigal loolu borom xam-xam yi wuute am na ci lu mën a xew ñoom ñëpp daal dëppoo nañ ci ne sëriñ bi joxe na ndigal ñu def ko te ñu ko wax ñëpp ci sëriñ bi dañ ko jële ndax dañ koo fekke ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne njaareem la amee sëñ Habibu Mbàkke radiyallahu anhu di ko wax ne rakk la ci sëñ Tuubaa baayam ak sëñ Maroon Sëli mi jur sëriñ bi ñoo bokk wenn waajuru góor muy koo xam ne sëñ Tuubaa ko yar di borom xam-xam di nitug yàlla di ku sell ku baax koo xam ne ñi ko xam ñëpp xam nañ dayoom boo ne sëñ Habibu rek doy na ci dayoom nekkoon na ilimaani jumaay Tuubaa lu yàgg sëñ Habibu moomu ci nettali bi mu nettali kem lam xam moom day mel ne 1918 la sëriñ bi njëkk a joxe ndigalul màggal gi ñu di ko def am na yeneen nettali lu mel ne nettali sëñ Moulay Bousso bi sëñ Moulay Bousso moom it di doomi sëñ Bakke Bousso sëñ Tuubaa di léppam di nijaayam di baayam di léppam la rek ci gàttal doon koo xam ne moom it boroom xam-xam la nit ku yàlla ku baax ku sell ku ñëpp xam ci dayoom moom it ak xam-xamam sëñ Tuubaa yar ko moom it mu am nettali bu mu nettali ba mu nettali nag bu ñu ko dee natt at moom wax ne moom la 1922 lay doon ma jumut octobre 1922 lay tollool sëñ Moulay nettali moom dafa wax ne te am na vidéo sax mi ngi ci internet bi booba màggat na lool waaye mi ngi ciy nettaliwaat nettali mi ngi ci internet bi ku ko tàppee da nga ko gis at mi ngi fi jógee rek xanaa yaakaar naa sax lañ def vidéo boobu nga xam ne dafa wax ne magam sëñ Modou Bousso ñoo bokk lépp doomi sëñ Bakke Bousso la moo ko yónnee woon aw bëy boobu mi ngi njaareem ci sëñ bi sëñ Modou yónnee aw bëy ne ko nag ko joxal sëriñ bi addiya nee na bi mu indee bëy bi wax ko sëriñ bi sëñ bi ne ko nag ko soppil am xaaf mu dem soppil ko am xar nag ko soppil am xar te téyel ko ba mu jox ko ci ba mu wax ko dara mu dem soppi ko am xar daal di koy téye ba bis nee na sëñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko demal ray ko lewatal ko yéene ma cee santal maanaam rendi ko wuutu ko ci moom te yéene ko ci loolu ba mu noppee ne ko boo noppee nga defar ko te boo ko defaree ba noppi nga saam ko nangami saam joxal nangam sa bàjjen Anta Buso joxal nangam diw joxal nangam diw bu ko defee ñu togg ko nit ñi jariñoo ko loola ca date ba mu ko waxee 1922 lay tollool nga xam ne loola moom day mel ne buñ boolee nettali yi dañuy gis ne day mel ne sëriñ bi mënees naa jàpp ne sax moom ci jëmmi boppam moom ak tàmbaleem di màggal gi mën naa am sax mu jiitu ak ñëwam jaareem ndax am na nettali bu ñu nettali sëñ jéeri Wadan Sugu radiyallahu anhu ci ñëw gum ñëwoon ci sëriñ bi ci yéen Jolof am na junjoon yoo xam ne day mel ne day wane ne booba am na lu sëriñ bi doon def ca bis boobee nga xam ne moo doon bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar ya waaye day mel ne daf koo def ci buñ boolee nettali yi day tegtal ne daf koo defal boppam ay yoon yoo xam ne moom ci boppam la ko yemale saa yu dat bi ñëwee
mu def ca lam cay def sant ca boroomam ndax dafa wax ne bi mu duggee ci nattu bi ci bis boobu nga xam ne ci la génn Mbàkke Bari Jolof muy 18 ci weeru safar jëm jeewal jóge fa jëm Ndar ba nañ ko génnee réew mi at mu jot bis ba bu daan dellusiwaat dañ koy tegaat ci ay nattoo ki jafe-jafe yoo xam ne day raw lam jànkonteeloon daaw ci at ma ko jiitu dañ koy yokk natt yu bare bari yoo xam ne wax na ne yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nag garanti loon na ko ne ko natt yi moom li ma la ciy féetee daal lenn la muy lu ci bëgg a ñëw dinaa la ko wax waaye nag fanq dara lu ci fanqu day yegsi te bu yegsee day métti da nga koy yëg ni nga xam ne kuñ ko tegoon da nga koy yëg kon lu mu ci daawul yëg amul lépp lu daan yëg muy métti ci moom waaye lañ ko cee gàddul daal mooy lu ci ne balaa yegsi daañ ko wax ne ko nangama ngi bëgg a am bu ko defee mu xam ko bi mu demee nag ba ci jamono joo xam ne mi ngi wéy di def ñoom daan def saa yoo xamee ne date bi jege na muy waajaat jàpp ne nattu yi kon na mu daan baaxoo demee lay demaat day yokk am at moo xam nag dañ ko xamoon ne ko tey nag moom yëfi soppiku na da daan yokk at mu jot di gën a metti bii yoon nag day soppiku léegi ay paye tàmbali ñëw ay xéwal lay doon loolu moo jur cant gi mu sant suñu borom ci loolu la ca desaat tam mooy moom sëriñ bi wax gu mu waxal boppam ne lépp lu mu am ci borom tabaaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci bis boobu la ko amee maanaam bis boobu mooy sababu amam ko mooy sabab gi tax mu am ko te wax na ne tukkib géej gi ci lu mu bindal boppam ci barab wax na lu mu fa amee wax na ca lu bare bari ba wax sax ne la mu fa am ci diggam borom am na ci lool dana ko bind waaye du ko wax ci làmmiñam am na ci lool dana ko wax ci làmmiñam waaye du ko bind am na ci lool du ko bind du ko wax ci làmmiñam ba yegg ci sax ne amee na fa ay may suñ borom yoo xam ne du jeex mukk amul fu mu yem loolu wax na ko daa di kon nag loolu mooy sabab bi waral kon muy sant boromam ci bis boobu bi mu demee nag ba ci jamono yu mujj yooyu muy 1918 rek at yi ci topp xaj na ñu jàpp ne kon ci bu ñuy nattale day wane ne day mel ne am na ci at yoo xam ne ba mu ca tolloo am na ñu mu waxal bañ xam ca dara wala lu mu leen ci jëfloo waaye nag day mel ne mënees naa jàpp ne 1922 ji moom mooy at mi nga xam ne moom ci la ko yëglee jottali ko muy anam gu officiel goo xam ne ñëpp a jot nga xam ne moom ñëpp a ko yëg ñëpp a daal di xam ne itam lii xew na bañ ko tàmbalee ci ndigalam ni mu ko doxee woon tënk ko woon ci benn barab waaye daa joxoon ndigal ñëpp ñu di ko def rek ku ne di ko defee fa nga nekk ak na nga koy defee ci jëf ju baax ci tàmbali bi itam murid ak seenu xër rek bëgg lu baax ak xër ci sëriñ bi tax ba mu demee tuuti am ci nit ñu ko tàmbali di ko tuddee turu Tabaskiwaat ndax diggam ak Tabaski xam nga dafa yàggut lool daanaka ñaari weer lay tegal fan yu néew ñu koy tuddee Tabaskiwaat ñoo xam ne sëriñ bi mu ko yëgee dafa wax addu ca loola ni mu ko baaxoo rek ci lépp loo xam ne dafa wut ak charia wala sunna moom du ca noppi fa saa si da ca daal di wax ne buñ ko tuddee noonu ndax Tabaski sunna maam Ibrahima la alayhi salaam dafa am dayo mu am daal ci diine boo xam ne dañoo war a sàmm teggini diine yi daal di wax ne waaye nañ koy tuddee ak màggal nañ koy woowee ak màggal nga xam ne baat boobu kon ci sëriñ bi la jógee muy baat boo xam ne bu yees la baatu màggal moom baatu wolof la bu ñu xam waaye tudde ab bis wala xew-xew màggal moom ci sëriñ bi la njëkkee ci lañ xam mu doon lu barkeel nag sëriñ bi nekk fii ba ni mu fi bàyyi ko ñu di ko doxee ci anam googu waaye taxul mu wax ne nañu daje benn barab di ko fa def bi nga xamee ne dem na ba sëriñ bi dellu ci boromam tabaraka wa taala Cheikh Mahamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko fi jëkk a wuutu wéy ca ndigal loola ak ca doxin woowa waaye ba tey moom it noona rek ca nag sëriñ bi doon defee rek noonu la ko wéyale nga xam ne joxewu ndigal ñuy daje Touba di fi màggale bisub fukki fan juróom-ñett ci safar bi nga xamee ne nag dem na ba ci jamonoy xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadil radiallahu anhu muy ñaareelu xalifa sëriñ bi moom ci ijtihaadam ak gisam ci wàllu diine yaatal ak yu bare bari moo njëkk a joxe ndigalul ñuy daje Touba di ko fi def loolu ci atum 1947 la woon Sëñ Fallu mi nga toog ci xilaafa gi 45 47 man ngaa wax ne daal ñaareelu at ma ko ca fekk ca la jox maanaam atum màggal ga ko fi njëkk a fekkaat gannaaw at mu njëkk mi daal ma ca tege rek ca la joxe ndigal muy ci 47 ngir ne
na ñëpp di ñëw Touba di ko fi daje di ko fi defe si loolu it ba mu amee ca at moomee bind na ab discours ni mu ko baaxoo ak ña ko jiitu woon sëñ Modou Moussa daan ko def bind discours boo xam ne dañ koy wax ak mbooloo buñ ñëwee moo tax moom it bindoon ab discours boo xam ne bu am solo la buñ ca delloo te matoon na buñ tollee te jamono màggal ñu di ko jàngataat discours boobee surtout jamono ji ñu toll baax na lool ñuy delluwaat ci discours booba ndax gannaaw suñu Fallu mooy ki ko njëkk a wootee ñu def ko ndaje di ko dajee ci benn barab kon kooku day mel ne moo ko sosaat gannaaw moo ko sosaat nag mbir mu ne buñ cay dox ba mu yàgg buñ bëggee bañ a wàcc yoon wa wala ñu bëgg caa gën a taxaw baax na ñuy delluwaat ca ka ko sosoon nam ko tërale woon suñ Fallu boo ca demee ca tàmbali ba discours ba daf ko ubbee ab introduction boo xam ne day wax ci wàllu rek jagleel bis sàngam bisu xéewal wala bisu cant wala bis bu ñu fàttaliku ni mu amee doole ni mu amee cosaan ci lislaam jaar ca nu mu tuddati Tabaski gaag xew-xew yu bari yu mel noonu yu am ci lislaam ba ci gàmmoog yooyu yëpp ak it nit ñu baax ñu màgg ñu bari ñu fi jaaroon ñi nga xam ne dañu am ay bis ñu leen ci fàttaliku mën naa am nag nañ koy amee mën naa wute daal di wax ne yu mel noonu nag kon mooy cëslaay yi tax moom itam mu woote ko waaye nag ba mu ko wootee itam nag ne dafa bëgg itam mu doon ngir gën a yaatal ak itam li nga xamee ne daje saa yu amee te nit ñi leen tax a daje du lu baax day tax ñu mën caa góobe ay yiw yu bare seen wàllu diine ak seen wàllu adduna ak seen digg ak seen borom tax mu bëgg ñu daje ko waaye ba mu waxee loolu lépp ba noppi def caa boole nag wax it nañ koy defee wax ni ñuy defee màggal gi wax itam sart yi nga xam ne ci lañ ko war a tënk xam naa danañ ci ñëwaat ko incha allah. jërëjëf sëñ Issa macha allah ci leeral yu am solo yi ñëw nga ci màggal gi sabab saaxir ak baatin bi ak yi nga xam ne tubaab bi yéene jooj la amoon yéena mooy jéem a faagagal sëriñ bi waaye nag yàlla moom boo ànd ak moom di ko liggéeyal yàlla moo lay aaral boppam wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi huwa hasbuh tey da doon dem ngir liggéey la yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wata borom bi subhaanahu wa taala aar ko ba nga xam ne kenn mën lu ko dara mu daj ci lu ne nag ni nga ko waxee mettit yoo xam ni li nit di yëg da koy yëg nga xam kon boole na muñ te muñ xam nañu martaba bi nga xam ne am na ko ci islaam ba yàlla defal ko ci ndimbal ni nga ko xee ba mu delsiwaat ba ñu bisi ak ni mu ko digalee ngir ñu koy sant la borom subhaanahu wa taala ndax sant loolu am solo la ndax borom bi saa yu wax ci alxuraan baatu muñ dana ci tudd baatu sant inna fi saalika la ayatin li kulli sabbaarin sakuur kon lépp dajana ci muñ nga ma nga fa waaye sant na yàlla subhaanahu wa taala lépp mu rey ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la doxee na ba egsi Cheikh Modou Moustapha ba ñëw ci Sëñ Fallu nag moo ko woote ngir ñëpp tase Touba ngir bëgg yiw bi xéewal bi gën a yaatu kon xam naa kon damay tënk foofu rek joxaat la ci beneen laaj ndax wax dëgg yàlla liñ ci wax moom jërutoon suñuy def benn temps li ko leer na kon dañuy ñëw ci ñaareel laaj bi mooy léegi nuñ koy defee ndax mbir mu ne tamit bu ñu xamee sabab bi war nañoo xam naka lañ koy defee kon léegi naka lañ koy defee. jërëjëf Serigne Cheikh naka la ñuy màggale moom buñ delloo ci xutba Sëñ Fallu boobu leeral nañu ko ndax Sëñ Fallu daf caa def lu am solo mooy ay nit boo leen di dajale da ngaa war a wax lu tax nga leen dajale boo leen dajalee itam war nga leen a wax niñ fii dajee nu muy demee loolu itam lu war a leer la daal macha allah lépp def na ko ca discours ba moo tax it dafa wax ni ñuy màggale la ci jiitu mooy góorgóorlu ci jàng alquran góorgóorlu ci jàng xasida góorgóorlu ci tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yu baax yu man yépp buñ ca jógee nag dolli ca itam jëflante bu rafet suñ diggante ak itam yéwénalante ci suñ biir ak ziyaare nit ñu baax ñañ fa fekk nit ñu baax ña ñi nekk ci kaw suuf ak ñi jiitu ñëpp lañ jublu waaw ñëpp loolu nag buñ koy wax lu mat a taxawaat la ndax ka ca jiitu mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy ki ci jiitu ba moo tax képp koo xam ne dem na ci màggal gi war naa def yitte ci lu man ngir siyaare ji barabu sëriñ bi war na ca def yitte lu man bu ko defee nag bu nit ki demee itam bu mënee am tawfeex mën a dugg yegg ba ci biir barab ba alhamdulilah xayrun
bu fekkee ne yàlla dogal na xat na xataay boo xam ne yombut itam ndax xataay bi moom ku ne xam na ko at mu jot man damay marqué lool rang bu gudd bi ngay gis mu daw loo xam ne boo ko doon natt ay kilomètres lay doon te rang bi li muy gudd ci barabu sëñ bi la jëm nit ñi di ci def coono yu méttee métti te wax nañ dëgg jar na sax lu ko ëpp waaye bu fekkee ne nit ki xaj na ak wéram may ko te xat na xataay boo xam ne yegg na fu mel noonu it fu mu mën a nekk ci penc mi rek bu fa toogee te teewlu te sellal yéeneem ziyaare sëriñ bi mën naa mel ne ku nekk ci biir barab ba mën naa am sax nit nekk ci biir barab ba noppi nga mën koo gën a jot la yow ndax li ci ëpp solo mooy teewlu ak pas-pas mooy li ci ëpp solo bu ko defee nag boobaa ñaanal sëriñ bi jiitu ca loo mën ci alxuraan nga jàng ko ñaanal sëriñ bi suñ borom jot li yiwu ci ruuxam boo noppee la nga cee dolli nga dolli ko ca tàllal sa loxo itam suñ borom ñaan ko mu may la li nga bëgg a ñaan lépp mu defal la ko ci barkeb sëriñ bi ak barkeb xadara bu tedd boobu nga nekk boo ca jógee ziyaare doomam yu baax yu tedd yooyu fa nekk ni ko noonu itam dongaam yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la defoon ci ñoom la mu doon def ci yàlla ña nga fa ñu bari ci ñoom bokk ña nga tëdd foofee ci armée dem ziyaare leen loo ci man ni ko noonu itam kilifa yu baax yi fi nekk itam tey dund nga ziyaare ji leen ñoom itam kenn ku ci nekk rek ak na nga ko mën a ña nga féetee rek noo ko mën a daal yéen a ji rek mooy du cëpp solo waaye itam bañ a sàggane nag loolu mu jiital mooy jàngal xuraan jàng xasida ak tudd yàlla gi loolu itam ñu mat koy bàyyi xel ndax bokk na ca yum tudd ca yi ñu màggale bernde waaye daanaka boo xoolee daf ko mujjee ok ndax firiwut nag ne bernde dafa tuuti wala dafa suufe wala yooyu déedéet ndax sëriñ bi jëmam bu ñu fàtte ne bi muy digle màggal gi dafa rey ab gàtt wax ñu togg ko leel nit ñi berndeel leen ñu sant ko yàlla ndax bernde daa bokk ci anam yi gën a màgg ci ñëwane ak cant suñu borom ndax jëf la joo xam ne day jaamu yàlla goo xam ne du yam ci sa jëm yow dong waaye day jàll ci keneen te jaamu yàlla bokk na ci gën a rëy bu gannaaw faratay jàllee ba noppi mbooleem yi nga xam ne xeet ay naafila la ak yu baax yu ñu dolli saa yu mënee doon ju mën a jéggi sa jëmm jàll jeneen jëmmu mooy gën ji nga xam ne day yem sa jëm bopp rek waaye kon ñu boole yooyu yëpp te xam ne yëpp aw yiw la bernde yi niñ ko daan waxee rek bu kenn jàpp ne bu ma amul lu ma mën a jënde aw nag ray ko wala gileem wala sax ak ganaar mooy man mënuma bernde bokk ma ci déedéet bernde lu yaatu la ki mën a am ñaar dërëm yu mu jënde benn doomu tàngal jox ko nit mu màcc ko sax ngir yéene ci bernde mën naa am yiw wutal ne ki mën a génne ab 1 million wala nangam jënde ko ak gileem li ci am solo mooy yéene ji ak sell gi ak teewlu gi ak jëf ji rek loolu mooy ci ëpp solo bu ko defee lu nit man mu def ko ki amul lu may aw juróomi dërëm mën na koo jël jënde ko ñaari doomi tàngal sax benn ba jox keneen mu sax ba ca des boobaa day am tuyaaba yi bernde incha allah taala ndax bernde de su ci xeb dara ak it loolu ñu wax ne sëriñ bi waxoon na ko ndax buñ ca yeggee képp koo xam ne mën na ko loo man ginaar ba ci gileem nga def ko waaye loo ci koo xam ne yàlla dogal na mënoo ko nga dem ca fa ñuy defee bernde yooyee nga teewlu te ànd ca ak yéene ak pas-pas jëfandiku ca te yéene ca sant le ma suñu borom ci bis bi boobaa da ngay mel ne ña ko def yéen yam tuyaaba ci loolu nag kon day wane buntu ba yaatoo la waaye xam naa ñaar rek lay tëjee benn bi mooy lu sama wayjur sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou di wax muy lu am solo ñaari kaddu yu am solo sax yu mat a bàyyi xel benn bi mooy day wax ne bari na maanaam ñaar bokkut te dañ koy jaawale muy màggali ak màggal ñaari bokkut la màggali ak màggal ñaari bokkut la màggali moom mooy nga jóge foo mën a ne ci réew mi wala bitim réew dem Touba ci bis boobu loolu mooy màggali nga mooy dem nga ca bis ba loolu mooy màggali waaye ba nga demee ndax màggal nga wala déet bari na ñu dem màggali te màggaluñ bañ demee bari na ñu nekk ci dëkk ba màggal ga fekk dem fa ñoom it te màggaluñ te nit dana toog fu sori itam ca Hong Kong wala ca Hollande wala feneen ba noppi màggal te ñëw Touba waaye màggal na ndax la ca am solo mooy teewlu ga ak pas-pas bi ak jëf ja te def na ko kon nañuy moytu màggal yi te bañ a màggal mooy saa yuñ daggee suñuy paas bàyyi suñuy yitte jóg gàddaay suñuy nelaw gàddaay suñuy kër dem nañ fexe ba buñ demee nañ màggal boole ci nañ màggal nag mooy nañ teewlu yéene loolu lu am solo la lislaam jëfam jëpp lu mën a doon ci yéene lay fasu dafa mat a bàyyi xel nit ki li muy def na teewlu kenn ku nekk ci ñun bisub màggal gi na nga xëy am teewlu bisub tey bii teewlu naa sant le suñ borom sant le sëriñ bi borom tabaraka wa taala ci xéwal yi mu ko defal
loo mën a def ci jëf ju baax nga def ko bu dugg ca. beneen bi ci des mooy mottali wax jooju mooy bi suñu Seex naa daan wax mooy itam ne anam gi gën a gaaw itam ci nit ki bëggee màggal ci mu bañ a sonal boppam ci ay détails yu bari man nga yéenee bisu màggal gi moo xam buñ ñëwee suba la ci guddi gi la wala boo xëyee ci fajaruk màggal gi nga teewlu yéene naa bisub tey bii di bisu fukki ak juróom-ñett lépp lu ma fi jëf ci jëf ju baax ju génn farata yi suñu borom gàll lu ko génn rek ci jëf jaax ju ma fi mën a def moo xam ak naafila la moo xam alxuraan ju may jàng la moo xam xasida gu may jàng la moo xam tudd yàlla gu may sikkar la moo xam bernde ju may yëkkat di ko jox nit la moo xam raxasum may tànqal nit la wala sioob sa ndoxum sangu may tànqal nit wala ku ñëw di laaju kër ma gindi ko ba wan ko nag kër diw fii la lu mu mën a doon rek yéene naa ci sant le sëriñ bi borom tabaaraka wa taala ci bis bi ak xéewal gi loolu lu gaaw la te yomb loo xam ne boo xasee def day mel ne bu doon ab compteur da nga naan compteur bi déclenché na léegi lépp loo jëfati rek day dugg ci biir loola ok nga xam ne lii dal doomu aadama léeg la mën nga cee mucc mooy càgganteeg léeg-léeg xelam dëgg la sa mën na ko bëgg waaye yëngutu yeeg dem ak dikk bi yooyu mën naa dem ba fàbbi ko ba xelam génn ci yenn yi léegi moom boo xasee def yéene ji moom day daal di fa dugal lépp benn yoon kon moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la buñ ci yeggee ñu di ko sóoraale ñun ñëpp te di ko bàyyi xel di ñaan suñu borom mu yegg lañ ci jàmm te buñ ci yeggee tam ñu taxaw ci ne ko borom bëggee te daje cee ngër moom te fekkaat ko yu bari asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw jërëjëf sëñ Sa macha allah leeral nga ñu naka la ñu màggale mu ko tënkee rek mooy bayit bi sëriñ bi waxoon ca Jazbul Xulub mu ne taxsimuhu bi sunnatin yaquduna lil jannati bi hisdiyaadi minati li muxlisin maazan lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la rek dalaa waroon waaye bis boobu ngeen koo feddali la ci des nag mooy nit boo leen wooyee il faut nga berndeel leen man kaana yu'minu billahi wa yawmil axir fal yukrim dayfa teral leen jox la ñu lekk ñu naan ndax yiwu yaatu la ndax yemul ci yow day yaatu ba àgg ci ñëpp kon bu ma tënkee rek mooy ni ñuy màggale daal mooy lépp loo xam lu baax la moo xam jàng alxuraan moo xam jàng xasida moo xam istixfaar ak jëflante yi ngay jëflanteeg say mbokk jullit mooy ma amaltal xasana yëpp day dugg ci biir màggal gi te bu kuy ñëw nag mu ànd ak yéene ndax tazawwadu fa inna xayra zaad at-taqwa fa taqullaha yaa ulul albaab kon mel na ni sa sëñ Sa waxtu ak ñi dab waaye dañuy ñëw ci sunu tomb bu mujj nga xam moom lañ yëkkatee jataay bi màggal na ni nga ko waxee niñ ko war a defee xam nañ sabab bi ak saahir ak baatin ak niñ koy defee léegi nag yan njariñ la ñu war a mën a jëlee ci màggal ndax dégg nañ ci ay wax yoo xam ne yu bare bari ñu ñëwoon incha allah jox la nga waxal ne yan njariñ la ñu mën a jëlee ci màggal ci tomb boobu incha allah ci lañ yëkkatee jataay bi. jërëjëf sëñ Cheikh xam naa waxtu wi xat na ndax tënk nañu waaye màggal moom njariñ yi xaj na ku koy sikk sàkk mën naa am da nga caa teewut wala nga teew ca te teewlu woo loolu mën na koo jur waaye daa am njariñ ci wet yëpp jàpp naa ne bari na njariñ lool yum jur ci wàllug diine ndax doomu aadama yi dafa bokk ci leen yàlla bindee mbir mu nekk buñ ko bokkee day baax ñuy faral di daje ngir ca loola da koy gën a dëgëral ñi yàlla dogal ñu bokk am pas-pasub diine jaare ko ci Sëñ Tuubaa ak ñeneen ñoo xam ne sax xañ na sëñ bi du seen kilifa ci yoonu ci diine waaye lu mën a xew ñu ko ëmbaluk cofeel lañ di ca ñëw ndax sëriñ bi muy sàkku ñu sant la ko borom sàkku ko ci taalibe rek waaye képp koo xam ne sama mbég sa mbég la waxoon kon loolu yaatu la julli ñëpp ciy dugg waaye kon njariñ yi muy jur ci wàlluk diine lu yaatu la ci dëgëral diine gën koo sàmm gën koo dëgëral gën koo taxawu doy na ci sëkk rek fii ñu toll nii ci jamono ji ci àdduna si mën naa wax ne màggal Tuuba mooy xew-xew bi gën a mooy xew-xew bi gën a mag ci xew-xew yi diine yi gannaaw aj màkk gi loolu nag buñ ko doon xool ci wet mënees naa gis ne cër bu rëy la bu yàlla cërale Afrique cërale koy Sénégal ba tax na képp kuy doomi Afrique rawat na muy doomi Sénégal jàpp naa war nga am yëg-yëg ci loolu xam ne suñ borom yow la cërale cër bu toll nii ba kenn bañ a jàpp ne moom bokku ci wala man nangam wala nangam waaye ñu xam ne sag la bu ñu yàlla sagale bu ñu yàlla cërale boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk ndax mënoon na ko féetale beneen continent mënoon na ko féetale beneen réew suñ borom féetale ñu ko la ca des sam mooy
ak it lañ fay def nag ci ay jëf yu baax ci wàllu diine waxuma la màggal gi yegg si waaye buñ ko jubee rek li ñu def ci ay waxtaan ci wàllu diine li ñuy bind ci ay téere tasaare ko ci jamonoy màggal gi li ay nit di gindi ko ci diine nga xam ne dañuy dugg ci lislaam te màggal gi mooy sabab seenu dugg ci lislaam yooyu kenn xamu nu mu toll mbooloo mu bare la wax ne kenn xamu nu mu toll xaj na nag ku dul nekk ci barab yami xew wala yooyu mën nga koo bañ a xam bu ko defee mën naa tax nga woyofal ko la ca des tam mooy wàllu relation sociale yi moom yaakaar naa kenn mënu ko weddi moom boo demee Touba da nga fa fekk ay famille yu bari yoo xam ne léegi mujj nañ sax léegi seen ndajam famille màggal Touba lañ ko jàpp moom lañ koy def ndax mooy bis buñ mën a daje te fi ne ba même Sénégal wàllu diine ji sax boo koy xool da nga naan da ngay gis ne màggal Touba mooy benn bis boo xam ne ci Sénégal kër yi diine yëpp dañuy daje ci benn barab amul beneen bis ci réew mi bu loolu am ci at mépp amut boo demee màggal Touba conférence bi ñu def ci guddi màggal gi ak cérémonie officielle bi ñaari jataay ngi noonu yoo xam ne ak nadoo bi waa Rawdu Rayaahiin def ci yor gi ay jataay ngi noonu yoo xam ne man xam naa dara loo fukki at ak naa nga maa ngi koy teewe yaa ma gën a xam ndax yaa ma jiitu safar kër yi diine yëpp ay teew maanaam li gën a doy waar mooy ba ci association islamique yi Jamaatu Ibaadu Rahmaan yeneen i kuréel yoo xam ne sax xaj na yënguwuñ ci biir tasawuf kuréel yoo xam ne xaj na ñoo ñeneen ci seen yeneen moroomi kuréel bokk taabal toog waxtaan yombu leen màggal Tuubaa dañuy bokk dëkk ci benn barab nekk fa diirum ñetti fan di bokk dajandoo ci réception di xéewlu bokkandoo toog ay jotaay di waxtaan jàmmoo loolu nag ku ko dundut man ko bañ a xam waaye ñun ñi ko dund xam na njëriñ li ma am gis nañ it ci Sénégal gii ci lu ñu xam li may xam naa ko waaye du ma mën a tudd tur kërug diine goo xam ne dañoo amoon ay féewaloo ci seen biir ay at yu yàgg màggalu Tuubaa lañ juboo te leen jubale mooy dañoo bokk ñu dalal leen ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci néeg yi niñ leen di dalale yàlla dogal ñaari bànqaasi kër yëpp ñoom ñaar la ñoo taqaloo néeg yi ñu leen dalal ñoo sësaloo te bañ leen ci dalal bàyyiwuñu woon xel loolu xamuñ ko woon sax léegi nag ñaar ñoo xam ne ñaari famille ñu bokk menn maam am ay juboo di ko ay te at duñ juboo duñ laalante bokk ñaari néeg yuñ bokk dëkk ñu taqaloo te fiñ ñëw ay gan lañ fi di rommantee ko dugg ak génn ak kii dem ba ker sa jàppale ñu toog waxtaan màggal Tuubaa la amee ñu toog waxtaan juboo ba nii jàmm ak salaam loolu xewut ci Sénégal dong Mauritanie yi loolu am na ci daaw jéeg xawma rek loolu am na ca fële ca kër gee ci héliport ci suñ mbokki Mauritanie ab xabila giir boo xam ne lu mel noonu amoon na ci seen biir maanaam giir ak geneen giir goo xam ne ay coow yu yàgg yu ñu amoon yoo xam ne ëpp na ñaar fukki at foofa lañ jubooyee waaw ak yeneen te bu doon loolu barab bu ñu daje bay juboo xawtu mën a nekk waaw ndax ca Mauritanie moom amuñ fa benn barab bu ñu fay daje ñoom pour juboo fa fii la ko yàlla dogale ak yeneen yoo xam ne mënuma koo lim jàpp naa ne jeexiti màggal gi moom ci wàllu diine ci wàllu dundinu société bi ci wàllu économie ci wàllu yeneen yi ci des waxtaanu boppam la woo xam ne lu ci ne warees naa mën a wut ab spécialiste ci wàllu googu mu toog te xam nag li ci màggal gi def mu mën caa waxtaan loo xam ne lu doy sëkk lay doon kon njariñ yi moom la alxuraan waxoon rek ci aj li yashhadu manaafi'a lahum day mel ne feeñaan na ci bu baax a baax ñaan suñu borom mu gën a yàgg te gën a wëy te lépp ñu di ko defee ni ko sunu sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu digle woon ak ni mu ko bëggee woon. jërëjëf sëñ Issa li ñuy wax ni la fudda fu macha allah mabruk am na solo lool waxtaani tënku na waaye tegu na ci xam-xam tegu na ci ak dal te it loolu rek lañ ci sàkk woon di am kontaan lool ci ànd bi ñu ànd yoo jataay bi lépp nag mi ngi jógee ci Serigne Cheikh moom Sëñ Aliou mu doon koo xam ne ko bokk ci kër gi bëgg lu baax bëgg ñu yaatal ko kon moom tam ñu koy sant bu baax di ko gërëm di la santaat sëñ bi bu baax a baax xam na ne xaat nga yitte yi bari na waaye bañ la ko waxee rek da nga ni amul benn muskila kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan yàlla def la mag yokk xam-xam bi leeral dënn ba li nga wax lépp la ñu jariñoo ko di am mbégte loolu ci jotaay bi nag xam naa ñu xamut xëy na xamuñu waaye man xam naa yow xam nga kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla ko xam naa kon dañuy yëkkati jotaay bi jox la nga tàggoo ñu yëkkati jotaay bi incha allah bëgg nañ amaat yeneen jotaay ci yeneen waxtaan incha allah kon ma jox la nga tàggoo ñu yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëñ Cheikh di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaayu rafet yi ngeen taxaw ci diine ji ak ci yoon wi noonu nga ko waxee rek ndax yéen moom lépp ngeen ci ñun waajur ngeen ci ñun
lépp ngeen ci ñun daal lépp ngeen ci ñun yal na yàlla gën leen a dëgëral gën leen a taxaw gën leen a sàmm gën leen a aar ba ngeen yeggale liggéey bi fu kawe njort ngeen ko bëgg a yeggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Issa sant nañ la baax gërëm nañ la Sidi Sène moo nekkoon ci caméra bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo kon sant nañ leen gërëm nañ leen di leen joxaat daje ci beneen jataay in uridu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.